fa xibaar bu ma naqari lool mooy Mor Xuja moom wax ci alxuraan lim ci wax daal teena maa nelaw ñaari fan yi ndeysaan wax dëgg yàlla cey te jàpp naan ku ñu askanale jullit nga yor turu jullit doo def loolu ak lu mën a xew alxuraan du dëgg moom doo ko wax ak lu mën a xew yàlla daf doon kafaka lépp doo ko wax dëgg la loolu moom yaakaaruma ko woon boobu xibaar daal suñu Mbàkke moom kii na ma lool yàlla ma yàlla baal waaw xibaar bu doy waar la te itam wërta demee noonu loo yaakaar ne moo ñu yóbbu foofu oustaz ñun ci wàllu liberté ak sañ wax googu nga xam ne moom lañu am waaw xam nga bu fekkee am mbokk daa mën a taxaw ñu ne daa am ko génn adduna war nañ koo ñaanal waruñu koo ñaanal nga bëgg a layal ñaanal gi ba tax nga naan alxuraan waxul dëgg loolu kay adduna ju tukki la garaaw mënta weesu lool de garaaw mënta weesu lool te itam ñaanal ma loolu du force di ñaanal ma yow fi ne defaloo ko da nga koo ñaanal ki ngay ñaanal bu nanguwul nag nooy def ah te it li ngeen ci wax yéen ñooñu nga xam ne yéen lañ doon joxoñ looloy xam-xam loolu mooy xam-xam nit ki bu fekkee day dund bokku leen diine sañ nga koo ñaanal bu faatoo bokku leen diine sañ nga koo ñaanal ah loolu rek la ko bokkul opérateur téléphonique waaw joxalante moom yenn yi du yomb dëgg la de waaw amul wartam problème wax dëgg yàlla léegi nag bu juree nag léegi nga bëgg a wax nag ka wax aaya sàngam aaya ju dëgg loolu nag beneen affaire la te lu alxuraan wala tusalli ala ahadin minhum maat abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru nanguluñ la waaye nanguluñ ko kay nanguluñ ko de dëgg la de lu tax duñ leen ñaal mu ne innahum kafaru dañ laa nangulut comme nanguluñ la nag yow tamit bu leen xëyal mu jax tàq jeex na wax dëgg yàlla yomboon daa mel ne mënoon nañoo yemale foofu rek yëf yi de te bañ a àgg ci fenn fi rek sëñ Mbàkke loolu rek la léegi nag boo ñu dajale suñu alxuraan yi dajal ñu ko nag léegi pour kee am dëgg nag léegi wax dëgg yàlla loolu kenn xam lu muy niru yal na yàlla dimbale kon bi nga déggee ñu ne la alxuraan ay léeb la yàlla day léeb wala day wax noonu rek wala ay taaxuraan la oustaz xam naa loolu day kii na lool waaw sama xel daa dem ci Walid ibnul Mughira waxoon na ko ne dégg naa ku wàcce kaamil saaga ko moom ku wàcce kaamil rek yëgal na saag nga ko waaw wala tuti kulla xallaafin hammaashin mazza'in bi namim mannaa'i lil xayri mu'tadin azim utullin ba'da zalika zanim moom ku jàngal xol rek saaga Walid ndax moo ne woon asatirul awalin lii ay léeb la yàlla saaga ko juróom-ñeenti saaga ne ku wàcce kaamil boo fa tolle na nga ko saaga waale dëgg la de léegi nag bu nit toogam yàgg nag mu daal di waxaat loola Walid waxoon Walid ibn Mughira wala tuti kulla allaafin mahin la ko yàlla dumaa woon léegi nit ñëw ba jëmi jamono di waxaat asatirul awalin te nekk julit bokk ci diini ji am turu julit turu yonent bi alayhi salaatu salaam mu ngoog de waroon naa simple lool di wax dëgg yàlla wallaay lan moo ci war a doon taxawaayu jullit yi jërëjëf taxawaay jullit yi seen taxawaay moom mooy sanctionné ba ñëpp xam ne kii sanctionné nañ ko waaw ñoom seen bopp xalifa yeeg sëriñ cheikh association islamique yeeg ñëpp taxaw ba nga xam ne kii duutu ko defate ku mel ni moom duutu ko def waaw ku mel noonu ñaar ci sanction yi jaadu woon na bu neeti ni asalaamaaleykum sañoo ko wax wa aleykum salaam boo toggee lawal doo ko may attaaya et cetera et cetera loolu daal jullit dina war nañ ko taxawee ci sañ-sañ ma des nag yeneen sañ-sañ yi nga xam ne ay sañ-sañ yu baatin la ak ñoom seen yooyu dëgg la dafa mel ne bari na ñu ci def ñu ci yëkkati ay kàddu ci ay kilifa maa ngi ciy dégg suñu kilifa sëñ Abdou Assis Touré bu Fass Touré moom ko laal alxuraan rek mu jóg ak ay taxawaay yoo xamante ne ñu ngi ko ciy xaar ndax oustaz jotut ñu am ay loi yoo xam ne ni ñu amee loi yu protéger suñuy kilifa ci wàllu àdduna ci doxalin te loolu jaadu ndax kilifa dañ ko war a wekk ndax nag pas-pas yi ngëm-ngëmu nit ñi itam waruñoo ñëw nag ci sàmm ko ba nga xam ne du mel ne rek kër gu amul bunt
kum neex waxe ci num la neexee kum neex wax yonent bi lum la neex kum neex wax yàlla lum la neex te du mujj fenn après nga ne tuub naa ko. waaw en tout cas suñu état yi bu nu bëggalee jàmm mooy dañuy sàmmal suñuy gëm-gëm ndax kuñ sàmmal juróom nga am jàmm kuñ xañ juróom nga ñàkk jàmm juróomee ba ci jiitu mooy xifsul diini nit ki lim gëm di ko koy sàmmal war na am loi yoo xam ni kenn duutu mën a def kenn duutu defat lu mel nii fi ne sunu sëriñ si liñ leen yàq ci weer yi kenn xam lu mu toll dëgg la de te it buñ leen ñàkkee ba max leen daal di ñàkk walaw laa rextu ko te bu ñàkkee walaw laa rextu ko lu ne mën na am ci pénc bi dëgg la kon nag war na am ay loi yoo xam ne day tax ak mbootaay kenn du leen song ak mbootaay kenn du leen xeex ak mbootaay kenn wax baat yu mel ni jëme ci ñoom mbootaay gi nag maa ngi ci jublu nit ñoo xam ne lu gàtt-gàtt téeméer boo wàññi juróom-ñeent fukki ak juróom lii lañ gëm loolu ñu gëm nag genn waaye génn ci mbedd ma ne loolu baaxut loolu du dëgg seen borom tabaaraka taala mi leen bind da doon fox da doon kaf loolu sëñ Mbàkke war nañoo am loo wax daan na fi yem wërta mën a simple noonu de parce que buñ nekkoon na fi yem nun buñ jógale suñu bopp ne ko na fi yem mu jéggi dayo ndax dégg nga mbokk mu li mu wax de bu suñu buy laalantee day dana am lu xew dëgg la de bi ma yeewoo déglu naa xaaj bi su déglu naa ko ñaari yoon ñim ci woo ñëpp ni ñëpp war na guy si wax naa sànq suñu si yax nag naka man moom fekkoon Dakar moom sama marché boobu ma defoon ci kaamil boon ca làmb ja ñoo ko àndoon naa yow kon dañ jógaat ànd ak ñoom Salif incha allah